leen ma loolu mu di ki nga xamante ni rek moo di l'affaire de Nogaye Kara ak Zale Mbaye pour terminer fa la ñuy daal di jeexalee démb nag xibaar TV HD mu ngi woon foofee nga xamante ni rek moom moo di ci tribunal bu Ndakaaru fas yéene teewee li nga xamante ni rek bile audience jëmoon ci ki nga xamante ni rek moom moo jëm ci Nogaye Kara ak Zale Mbaye à travers xibaar TV HD rek ñu gis ni ki nga xamante ni rek moom moo di Nogaye Kara ak Zale Mbaye rek procureur dafa santaane woon ñu daan leen 1 an ferme waaye itam jamono gi nag dañoo mujj daan leen li nga xamante ne 1 an dont 3 mois ferme mu nekk rek loo xamante ne rek jéggi na leen ndaxte nag ni alxamis gi ñu génn la ñu demaat wuyu ji pour une deuxième fois bañ demee nag ci lañ leen daal di jàllale Nogaye Kara mu nga camp pénal ak ki nga xamante ni moom moo di Zale Mbaye mi ngi 100 mètres chambre 3 mu nekk nag lu déplorable loo xamante ne gis nañ ko ñu leen daal di toppee rek mu di Nogaye ak Zale Mbaye condamné à 3 mois ferme pour collectif illicite de données et discours contraire aux bonnes mœurs rek ba tax na jamono gi ñi ngi alerté képp koo xamante ne tiktokeuse ga képp koo xamante ne journaliste nga képp koo xamante ne porteur de voix nga rawatina nga nekk ci internet bi di yëkkati yile kàddu nag jamono gi moom procureur bi kàddu yi mu wax démb ñëpp dégg nañ ko dañu yor seen téléphone di seetaan lu xew ci réew mi gis nañ ko noonu la laa di alerté Nogaye Kara ak Zale Mbaye ci li nga xamante ne rek xew na fa mu nekkoon nag coow boo xamante ne rek andi woon nag mu andi polémique lool à travers itam ci yeneen médias yi wala sax yenn soi-disant journalistes yi nga xamante ne rek dañuy toog si plateau yi sax di taf nit ñi wala sax di dugg ci vie privée jàmbur yi di wax loo xam ne am nag amul réplique nag ñëw ci ñoom Zale Mbaye seen wet nag mu mel ni rek réplique bi mujjee na leen jural guuta goo xamante ne rek dinañ ci daal di tëdd 2 weeru kaso yoo xamante ne tey jii mbir mi nag tàmbali na ndax ni jeudi passé donc nag mu nekk loo xamante ne metti na trop ndaxte kenn yéenewul kenn kaso rawatina ñoom ñaar ñi nga xam ne mën nañ ne ñu ci ëpp ñoom ñoo leen daal di faj ci internet bi ndax dañuy dund li nga xamante ne ci wàllum divertissement mu nekk lu déplorable loo xamante ne fële démb ci tribunal bu Ndakaaru foo sànni mbàtt mu toj kenn mënul tëye sa bopp ndaxte ñu ci ëpp dañuy yaakaaroon bu ñu ñëwee rek dañ leen di daal di libéré waaye naka noonu nag yoon daal di def li nga xam ne rek moom moo di liggéeyam ba tax na alerte biñ ciy def rek mu di képp koo xamante ne yaa ngi ci internet bi di wax xoolal kaddu yi ngay wax képp koy toog ci plateau itam pareil waaye itam képp ku ne sax animatrice wala nga ne taskatu xibaar nga rek duutee ak yelleef gi war sa liggéey di nga ko def ba mu mat waaye ak naka nga koy defee buñ di faral di vexé nit nañuy xool li nga xamante ne moo gën a rafet ci suñuy kaddu ñu koy daal di wodd ba mu rafet ba noppi daal di koy génn bu ñuy daal di vexé kenn rawatina ngay wax ak nit booy tudd njabootam ndaxte kat ku ci nekk rek am nga koo xamante ne tey buñ la tëyee amaana dina am lu ko metti loo xam ne dina jóge ci moom dem ci yow mu di Nogaye mu di Zale seeni famille yi ñu ngi leen di massawu waaye itam ñu gis ni Mame Ndiaye Savon itam taxawaay bi mu ci am génn na wax nee nag démb nag nee na moom désormais dootul mayeti kenn mu di journaliste buy dem ci moom di wax ak moom ndaxte Sénégal nag li muy wax saa su ne dañuy jaawale journaliste beeg animatrice ba ndax ñooñee nga xam ne ñoo toogoon wax ci li ni mel ba tey mu andi bile coow jàppal leen ni duñu ay journaliste ñu ci ëpp ay animatrice lañ wala sax nekk ñoo xam ne dañoo mën wax suñu moroom may leen don ñu ne kat nañu dugg ci li nga xamante ne mooy média def people du dugg ci vie privée jàmbur yi di ko wax certes que mën nga def people waaye ak manière biñ koy defee waaye jamono gi li nga xam ne moom la ñuy gis ci wàllum people faw nga taf nit faw nga yàq nit faw nga xool fa mu demoon nga daal di koy wili pande alors que nekkul loolu lañ daal di soxla ci li nga xamante ne rek moom moo jëm ci chronique ci wàllum people naka ndaxte bu dee journaliste ba amul jot di dugg ci ki nga xamante ne rek moom moo di vie privée ki nga xamante ne mooy célébrité bi te mën nga ko invité mën nga wax ak moom waaye nit ki lu mu buggul nga laaj ko wala lu mu buggul nga jàllale la ko amoo ci benn droit mu nekk nag loo xamante ne ku nekk ci ñun am na ci part de responsabilité boo xamante ne rek ku ci nekk nañuy gën a tàggataat suñu bopp ndaxte métier bi ñuy def rafet na rafet goo xamante ne war nañu tuuti la wala sax war nañ jombale suñu bopp naan kat tëj nañ ci diw ndaxte kat dafa dugg ci vie privée jàmbur dafa wax lii dafa wax laa comme le cas de Nogaye Kara certes que ñi ngi alerté ki nga xamante ne ñoom moom moo di Fantôme Mboup wala Mame Ndiaye Savon ñoom ñu daal di dugg def réplique ba mu li nga xamante ne rek mu daal di leen di jural li ni mel amaana ci gàttal mu di coowu jàmbur lañ daal di jël mu mujjee ci ñoom kaso mu nekk loo xamante ne ñëpp ngi koy ñaawlu rawatina jamono gi nag moom moo di paysage médiatique bi nga xamante ne ci lañ nekk liggéey bi doy na waar waaye itam ak lu ci munti am nañuy rafetal kaddu yi ba tax na Mame Ndiaye Savon nee na nag dootul mayti kenn ku koy dékk micro ci li nga xamante ne jot na cee xew ndaxte anti stress la mu di moom mu di maman vulgaire mu di Fantôme Mboup mu di bébé Eva ñoom ñëpp nag yëkkati nañ ay kaddu ci li nga xamante ne moom moo daal di daal Nogaye Kara Zale Mbaye ba tax na à travers xibaar TV HD ñu ngi leen di ñaanal suñu borom yéen bi oyof seen kaw waaye itam képp koo xamante ne yaa ngi ci prison camp pénal Rebeuss fépp foo mënti nekk mu di Rufisque ci àdduna bi rek ñu ngi lay ñaanal suñu borom teggal leen ci leen natt waaye itam di lancer un message ci képp koo xamante ne rek porteur de voix nga lépp looy wax nañ ciy faral di saytu suñu diggante ak suñu borom bañ di xuus ci vie privée jàmbur yi wala sax di vexé nit jërë ngeen jëf xibaar TV HD saa su ne l'actualité phare ñuy ànd ak yéen fépp fu ngeen mënti nekk rek di leen wax bu leen fàtte di partager abonné waaye itam di activer cloche de notification bi H24 saa su ne ñuy ànd ak yéen jërë ngeen jëf ci képp koo xamante ne yéen a ngi ñuy suivre